xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Pape Cheikh Diallo ak ni muy dundee weeru koor ca prison benn proche nag daal di def ay conférence ci moom la mbir ginnaaw bañ ko placé sous mandat de dépôt ngir mbirum borom ñaari tur yi ak transmission volontaire feebar bi ñuy wax VIH sida ak association des malfaiteurs moom animateur bi di Pape Cheikh Diallo nag daal muy observé weeru koor gi fële nga xam ni moo di prison bu Rebeuss bu ñu sukkandikoo ci benn femme ci TikTok bi nag daal wala benn femme boo xam daan nañ koy xam ci TikTok bi daan na wax nag daal moom mi dafay jox ndogu ki nga xam ni moo di doomam bi nga xam ne jamono jii ab détenu la ca prison bi nga xam ne fa la ñu denc Pape Cheikh Diallo mu nekk nag ab geste boo xam ne jàpp ni la geste bu symbolique la buy wane ni nag daal ni moom mi maanaam daal ab geste bu symbolique la buy wane kon baax goo xam ne dafa nekk ci moom waaye tam animateur boobu ba say nag daal di wane ne amour boo xam ni am na ko ci ki nga xam ni moo di Serigne Fallou mi nga xam ni moo di doomam te fàttali nag daal mbirum Pape Cheikh Diallo boobu ak Djiby Dramé daan nañ ciy jàppagum lu toll ci fanweeri nit ak juróom-ñaar yoo xam ni fanweer ya ak ñaar yëpp nag daal nañ leen placé woon kon sous mandat de dépôt ba tey dañu ñëw ci beneen mbir santé bi di yaa gisee moom mi nag daal la ñu xam ne ni daan nañuy commencé waat di wax ci moom ci li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi ca publication bu mu partagé ci ay réseau moom artiste bi nag daal mel ni kuy annoncé ab mariage loolu yi ñu daal di gis nag daal ab mystère boo xam daan nay am ci identité wu ki ñu jàpp ne moom mooy doon borom këram ginnaaw bi nga xamee ne nag daal daan nañu gis moom mi di mu yaa gisee mu daal di def ab publication bind ci Mercedes S maanaam madame S daal ci bind bëggee day yokku taar da ngay glow sa kanam am leer certains internautes daal di jàpp ni ab annonce la boo xam ni def na ko ngir ab mariage bu muy waajal waaye ñenn ñi nag des ba tey di am prudence ci message énigmatique boobee pour jamono ji la daal ñuy wax ak yéen ki nga xam ne moo di waykat bi nag defaatul beneen position su boobu leen mbir dinaa ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen